lal doomam pour mu mën a ko wuutu. loolu sénégalais dañ taxawoon opposition bi dañ taxawoon opposition actuellement loolu la ñuy xaar si ñoom mais ñu ngi toog di nengal ñu ngi toog tamit di seetaan ak régime Pastef li ñu nar a def fan lañ jëm parce que depuis seen existence tamit ba tey boo xoolee Pastef moo nekk pouvoir moo nekk opposition. tey Diomaye ba léegi démissionné gul Pastef kenn dàqu ko fa. Diomaye moo nekk président Ousmane Sonko moom lañ jël forcé que mu nekk président Assemblée nationale par force léegi kon ñoom ñoo gérer pouvoir ba pare ñoom ñoo nekk di opposé wu xoolal espace bi actuellement ni mu vidé ñoom rek ngay dégg ñuy communiquer si ñoom entre Ousmane Sonko entre Diomaye léegi opposition bi lan moo war a nekk seen taxawaay. parce que ñoom ñoo war a nekk représentant du peuple taxaw li nga xamante ne mooy askan bi moo tax projet de loi bi nga xam ne yóbbu nañ ko Assemblée nationale mënta am benn légitime président de la République bi lépp lu ko war na mën a taxaw. war na mën a taxawaay bi nga xamante ne moom moo prêté woon serment ne dina aar réew mi dina aar li nga xamante ne tamit mooy loi réew mi dina aar li nga xamante ne mooy kaaraange nit ñi dina aar tamit li nga xam ne mooy koom-koomam nit ñi kon situation bi bu posé Ousmane Sonko naan président joxe na avem ñu naan président joxewul avem joxe na avem ak joxewul avem werante woowu dafa war a dakk président de la République tranché wane position claire ci situation bi nga xamante dafay xew mais mënuñu toog tamit ñoom ñu mel ni ñu amul gémmiñ bàyyi waa Pastef ñu nekk fi nga xamante ne du ñu wax dëgg dañuy indoon ne réseaux sociaux yi indoon ne fépp ci loo xamante ne ay malchance lañ ñu toog di leen seetaan nit ñu defoon na gëmloo sénégalais ne dañ ko complot sa mbirum Adji Sarr dañ ko complot sa dossier Mame Mbaye Niang ci logique yooyu rek la ñuy nekk ñu continuer di victimiser wu ba gën fi nekk installé ba gën a implanté waat ñu toogaat di xoole Sénégal nag yàqu ñun ñu toog faf léegi moom ci biir assemblée bi man dégg naa Ousmane ni moom mooy parti Pastef mooy parti bi ëpp mbooloo parti bu ëpp dayoo ba pare parti bu am président boo xamante ne joxoñ na nit ci 10 jours mu falu fal na DG fal na ministre fal na ay député mu ngi koy bàkkoo mais loolu kenn mënu ko dindi parce que lu am la alors beneen bi nga xamante ne dégg naa mu wax ko biir assemblée moom mooy que peut-être yéen opposants yi yéen a ngi crier sur toutes les toits ni que crise constitutionnelle dafay am que Ousmane dafa tegal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ultimatum nee na loolu yëpp amu ci yéen a ko bëgg a créer mais li ngeen gis communiqué bi ñu def da ngeen gis ni li Ousmane wax ak li communiqué bi wax c'est deux choses différentes. gis nga loolu mooy Ousmane Sonko Zeyna gis nga li muy wax ne ñun da ngeen gis ni bokkul quoi. déedéet moom li muy wax du dëgg moom li mu ne ñun ñoo wax ñun ñoo bëgg a créer crise institutionnelle moom moo ko waxal boppam bul fàttale ko Ousmane Sonko bi ñu ko dàqee première conférence de presse bi mu def lan la wax man maa am majorité ensemble bu ma neexoon tey gouvernement bi fi nekk damay voté lu motion censure pour ñu tas gouvernement bu fekkee nekkuñu ci lu yoon ci yoon. waaw mais dañuy lan mooy yoon mooy li mu bëgg moom li mu bëgg loolu mooy yoon. moo tax ma ne la crise institutionnelle boobu noonu mu ne ñun ñoo ko bëgg a créer loolu moom moo créer situation boobu parce que moom moo ko wax. ndax lan moo tax Ousmane Sonko bi ñu ko dàqee rapidement ñu yóbbu ko Assemblée nationale installé ko fa lu muy créer lan nga gis itam projet de loi bi nga xamante ne moom mu ngi koy proposé ndax lii président de la République dina si d' accord. xam nga ne loi bi ñu proposé ni président de la République man mënuma gëm ne dina si d' accord c' est impossible bu fekkente ne dans une logique si dëgg lañ nekk. ak tamit ñun li ñuy revendiquer tamit di ko xeex bu dee tamit président de la République la mu prêté woon comme serment loolu dëgg la kon fi ñu jëm mooy crise institutionnelle loolu dafay nekk luy exister entre ñoom si seen biir parce que ñoom ñoo ko créé lépp Pastef la parce que Diomaye Pastef la Ousmane Sonko Pastef la quand en crise dafa am ñoom ñoo ko créé ñoom waa Pastef loolu mooy nekk li wér te crise boobu noonu ñëpp a constaté nañ ko léegi Zeyna yow wax ma réew mi waxuma ne sax crise institutionnelle crise si lépp parce que crise man kay leen na ma sonal. crise économique bi. waaw voilà foofu laa doon crise économique bi rek kay sama problème. voilà léegi crise institutionnelle am na crise économique am na même ba si crise des valeurs dafa am Sénégal. crise morale sax dafa am. lépp def maanaam Sénégal lépp crise la quoi booy xool léegi quand en crise bi nga xamante ne mooy crise kii institutionnelle bi nga xamante ne moom mu ngi koy wax loolu dafa nekk loo xamante dafa nekk parce que crise institutionnelle mënut a weesu. ab assemblée nationale ñu fal fa président assemblée boo xamante ne du ab député mais crise dafa mën a weesu loolu. mais décision bi conseil constitutionnel jël ne il se déclare incompétent. c'est parce que peut-être Ousmane dafa war a toog foofu noonu. gis nga ñoom ñoo ko interprété noonu gis nga cour conseil constitutionnel waxul loolu de amuma compétence dafa tegtale ne li mu wax li mbir mi dëgg la. mais tekkiwul loolu ko dëgg la. voilà léegi ñoom ñoo ko interprété ne bu fekkonte ne du wut dëgg def si àddu. le fait que cour constitutionnelle amuma compétence ñoom ñoo ko interprété ne Ousmane Sonko fa mu toog dafa war a toog xam nga Pastef dañu mën a fen mais loolu moo am. duñu mais déet ay wolof lañ de bu ma waxoon malchance doo wax dara
duñu wax dëgg daal. dé rafetal ko rek waay nañ rafetal nag yow it nag man nag du ma nàkk loolu gis nga man bokkuma si ñi nga xam dañu am complexe di gëmloo nit ñi ne sunu làkk dafa ñaaw fen la tudd boo demee si arabe dañ koy wax boo demee si làkk dañ ne sunu làkk nag lii lañ am di ko wax fen dama ne la moom la ñuy def depuis seen existence ba tey léegi kantaan ak fen yooyu nga xam ne ñoom ñu ngi koy def di ko jëmale si askan bi ñoom ñooy gëmloo ne cour conseil constitutionnel dañu wax ne Ousmane Sonko fa mu nekk fa la war a nekk mais waru fa nekk ñoom ñoo la ko gën a xam parce que la preuve dama lay jox exemple Guy Marius Sagna bu ñuy installé El Malick xam nga El Malick dafa nekk ministre après pour mu ñëw nekk député assemblée pour ñu installé Guy Marius Sagna dafa taxaw ne il faut que El Malick wane lettre de démission am si gouvernement bi pour ñu mën ko installé yow fan nga mës a gis Ousmane Sonko ñu installé ko assemblée nationale en tant que député amul installé wu ñu ko en tant que député te moom Ousmane Sonko dafa wax sénégalais yi ne dama démissionné assemblée nekkatul ab député. kon waruñu ko mën a delloo assemblée force la ñu utiliser léegi nag force boobu ñu utiliser tamit président Sénégal président de la République dafa seetaan gis nga li ko dooley réew mi may yoonu réew mi may ko daf ko war a utiliser mais warul bàyyi parti bi ñuy def lu leen neex ci réew mi moo tax seen loi bi nga xamante ne dañ koy yóbbu assemblée ak Ousmane Sonko li muy communiquer ci crise institutionnelle du fi am na ba pare. waaw mais Ousmane dafa am lu ñu waxoon peut-être ñenn ñu bëri jàpp nañ ni li combine la entre lui et le président de la République donte man personnellement je crois pas parce que je me dis que président Bassirou Diomaye Faye peut-être il est trop intelligent pour faire ces trucs là parce que quand même nation lañ ko dénk 19 millions d'habitants ba pare il a juré devant Dieu et les citoyens que dina maintenir li nga xamante ne moom mooy stabilité réew mi que dina assurer suñu sécurité waaye dina assurer li nga xamante ne moom mooy ñu doxal yoon li nga xam ne moom mooy suñu ay constitution commencé ko ci moom exécutif bi alors tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da nga gis ni dafa seetaan trop li nga xamante ne moom mooy parti Pastef ci li ñuy def wala daf ko neex parce que nag bu ñu fàtte ni que Ousmane junjooñ na Sénégalais yi ni que pour ñu nekk fi ba 2050 comme ñoom nu ñu ko projeté il faut que Pastef soit l'opposant de Pastef est-ce que c'est pas ce jeu-là lañ nekk di mener et que ñun Sénégalais yi ñun ñoo ko desee xam. bon dafa leer nee naa la Bassirou Diomaye Faye ba léegi dàquñu ko Pastef. yow gisoo ay ministre kii ministère des armées te mu dëkk Ziguinchor kii tur bi mu may rëcc moom dañ ko dàq ci parti bi ak ñeneen ñoo xamante ne dañ leen dàq ci parti bi ndax lan moo tax dañu ànd ak président de la République ànd ñoo parti Pastef ñoom dañu leen accuser ne leen dañu koy xeeti sàmmoontew ñoo li nga xamante ne mooy charte parti bi moo tax ñu génne leen ci parti bi te ñooñu président de la République moo leen ci jiitu léegi lan moo tax Diomaye ñoom ba tey mënuñu jël décision dàq ci parti bi téye ko moo tax ma ne la Pastef ñoom ñoo nekk di opposé wu ñoom ñoo nekk pouvoir léegi nag opposition bi ñoom ñoo fayir seen mission bi ñu waroon am xam nga wax nga ne Ousmane Sonko rapport de force bi nga xamante ne wane na ne moom moo yor force bi léegi ku koy weddi Ousmane Sonko ñaati rassemblement la fi organisé dafa génne ay moyens teg ci table ji organiser ay rassemblement parce que gis nga ni ñi fa dem dañuy yëkkati ay xaalis jox leen organiser ay car fay ay nit dajale def lépp organiser am manifestation pour wane lan force bi moom la àndal léegi diggante boobu opposition bi lan moo war a nekk seen taxawaay lan moo war a nekk ñoom seen taxawaay bu fekkee dañu bëgg a weddi ne Ousmane Sonko peuple bi nekkuñu ak moom mais dañuy toog ci plateau télévision yi toog di wax ak di critiquer yow Assemblée nationale gis nga li fa xew mais nan la ñuy nekk ci combat da ngay gis ne ñoom dañuy sax na dafa am yoo image yoo xamante ne rafetul par rapport ak askan bi ni ñu koy gisee kon Assemblée nationale gis nañ ne waa Pastef dañu raak loo leen mën a waxal yow Pastef nga gis député bu sàcc sunu urne Guy Marius Sagna bu du woon gendarme yi keroog fan la jëm ak sunu urne sa assemblée ba daf ko sàcc daw gendarme yi ñoo si téye mais sinon day dem ak moom loolu yëpp ñoom ci combat dañu am détermination gis nga Pastef dañu gëm li ñuy def ñoom loo leen mën a waxal li ñu nekk dañ ko gëm mu nekk dëgg ci ñoom Pastef dañoo suudewu dañoo gëm seen projet gëm ci li ñu neex mën seen nit ba pare mën a jox seen nit voilà léegi nag foofu laa lay wax même da ngay gis journalistes yi nga xamante ne dañu jàppe ne dañu favorable ak opposition dañuy tirer sax ci opposition bi mais demal ci journaliste Pastef yi kan nga gis koo xam ne journaliste Pastef la wala chroniqueur Pastef buy tirer ci Pastef du am lépp lu Ousmane Sonko def baax na baaxul noonu la Ousmane Sonko bu génnee ne det kase bi dëgg la ñu ne dëgg bu génnee ne du dëgg ñu ne li mu wax mooy dëgg wëlbati ay waxam taxaw défendre que mais opposition bi lan lañ am dara bàyyi terrain bi mu vide Ousmane Sonko di def lu ko neex gis nga projet de loi bii nga xamante ne dañ ko fa yóbbu ñoom bu fekkee li ñuy wax dëgg la ne entre Ousmane Sonko ak Diomaye dañu nekk ci combine pourquoi pas ñu bëgg a seetaan président ak kii ni nga ak Ousmane Sonko ñu toog ne dañ leen di seetaan ñoom ñaar
pourquoi donc na nga gëm ni dil la lii dil la lii xew yëpp dil la. mais li xew bu dul dil président de la République wax nga ko ne moom moo prêté serment ne dinaa aar sunu constitution bi réew. dinaa sàmmonteeg moom Diomaye depuis bi ñu ko falee ba léegi lan nga gis mu taxaw ko si loolu nga xam ne prêté na ko comme serment Ousmane Sonko fii la taxaw Samba Ndiaye président signé décret Ousmane Sonko taxaw ne décret bi président signé Samba Ndiaye du ngeen mës a gis pour mu xëy mais bu fekkente ne Diomaye dafay sàmm suñu constitution sàmm li nga xam ne mooy suñu yoonu réew ñu jox ko ko naka la am nit mën a yëkkatee kàddu fànq li nga xamante ne mooy signature président ne du am mu am. moom du dëgg. voilà kon ki risque maanaam ça veut dire moo tax moom li mu prêté comme serment nekkul li nga xamante ne tamit dafa jëm tamit si li nga xam ne yoonu réew mi ak taxawaay bi mu war a am jëmale si premier ministre bi mais amu si. ba si moom si gouvernement am dafa bayal ba situation bi egg si fii mais nag en tant que opposition nag dañ war a taxaw ñu jouer seen rôle mais bu ñu bàyyi Diomaye naan mu leen koy jouer. mais bu ñu toog di xaar am na ñuy ruuma naat ni que dañu bëgg sax même bu ñu demaatoon élection Ousmane amaat majorité dañuy voter ab loi boo xamante ne président dootul amati sañ-sañ tànn premier ministre mais assemblée moom moo koy proposer. loolu tamit dégg nañ ko. maa ngi la koy wax c'est proposition de loi bi nga xamante ne dugal nañ ko mais loolu lay confirmer premier ministre super fort léegi président de la premier ministre day am possibilité nommer civil et militaire comme président léegi bu boobaa président ban njëriñ la loi bi loolu lay tekki. premier ministre super fort loolu la ñuy proposer. te bu fekkee c'est assemblée moo proposer premier ministre mooy proposer gouvernement. déedéet bu boobaa premier ministre directement cohabitation bu amee premier ministre xam nga président de la République mën na jël prérogative am. li mu am mu jox ci premier ministre loolu lañ doon xaar mais léegi nag constitution bi bu la ko joxee day am légitime comme président xam nga président constitution bi moo ko jox constitution boobu la ñuy sopparñi. léegi bu ñu sopparñee constitution bii nii loi bi bu jàllee léegi maanaam premier ministre dootul nekk loo xamante ne day sukkandiku ci président moo koy jox mais yoonu réew mi moo ko jox xam nga Diomaye tey yoonu réew mi moo ko promettre muy nommer civil et militaire léegi nag constitution boobu nag moom lañ bëgg a sopparñe pour premier ministre am même pouvoir moo tax ma ne la loi bi danger la léegi nag nit ñi lan moo war a nekk seen taxawaay. léegi man sama question mooy vous l'opposition. waaw lan mooy seen taxawaay dans tout ça. gis nga man damay crier di leen wax. parce que je vois même des influenceurs. ñu koy dénoncer waaw pour dire que s'opposer c'est pas juste des émissions. c'est pas des conférences de presse. waaw des fois il faut savoir wàcc ci terrain bi pacifiquement montrer ni que lii xew ànduñu ci. moo am partout dans le monde parce que bu boobaa la responsabilité sera partagée ci entre yéen ñi nga xamante ne yéen politique mais bu boobaa même ñun ñi nga xamante ne moom mooy sénégalais lam day dañ ci am part de responsabilité. gis nga Zeyna doguma la foofu même boo demee États-Unis bi Donald Trump jógee pour dem fële Iran pour guerre mais population américaine yi d'accord dañu jóg organiser manifestation. marche pacifique la ñu organisé wane ne président de d'accord ñu mais opposé tërëm ba gën a tàng fuuf waaw mais malgré dama ne population bu Amérique quand d'accord ñun waxuñu kenn pour mu toj wala nangam mais war nañ mën a def rassemblement wan opinion mais est-ce que juboo nañ seen biir opposition bi est-ce que yéenante nañ seen biir juboo nañ seen biir waaw mais loolu doo ko gis parce que y a beaucoup de clans y a beaucoup de clans gis nga ñun problème bi ñu am mooy patriotisme bi nga xam ne nit ñi dañ koy wax bëgg sunum réew nekku fi ku nekk da ngay seet say intérêt bopp te loolu nag bu fekkente ne réew mi lañu bëgg kenn si ñoom say mbir du sotti quand dañuy seet seen intérêt bopp kenn say mbir du sotti ndax ñoom Ousmane Sonko moo leen gën a fort. ak waa Pastef mais ñoom moo leen gën a ñëpp li Ousmane Sonko sañ kan moo ko sañ si ñoom. kenn na si ñoom sañu ko. xam nga Ousmane Sonko wax yu rëy yi muy wax ba pare taxaw di ko assumer ànd ak ay nitam ñu ko siy jàppale opposition bi kan moo am courage boobu yow barki Dembo Ndiaye sunu paa bi nga xamante ne arrêté nañ ko. Abdou Aziz Diop kan nga gis ku jóg di ko plaider. comme si que rien n'était dara xewul ku ne xam na ne papa Aziz Diop mais nekkul nit ku ñàkk teggin wala nit ku ñàkk worma accident de làmmiñ moo ko dal loolu dafa wax ne asakay wax njuumte la moom li mu bëggoon a expliquer du wut njuumte waaye sunu dëkk ñoo foo ndax la mu doon wax di ko décortiquer boo ko comparé ak Pastef amul benn wuute mais exemple dañ koy wax xam nga wolof bu naan lekkati kase naxuti bëy ñun sunuy làkk dañ koy jël si ay animaux di si jël ay exemple gis nga mbaam comme li nekk rôle am mooy mbaam sëf boo ko sëfee ay bagage coono bu moom bu mu daj da nga daj bu ñu toll yow gis nga mbaam bu ñuy conduire kii conduire mbaam li muy daj yay yor yet bi lu mbaam bi daj moom dina ko daj si coono loolu la Azib Diop doon bëgg a expliquer kantaan nag maanaam lu mbaam di daj si ay coono di nga ko daj mooy waa Pastef exemple boobu la jël mais gis nga ñoom nag dañu fort xam nga ñoom dañu bari si ñi nga xamante ne ñooy plateau bi am ay waxkat ñu mën a fe Ousmane Sonko dafa former ay nitam ba wàlla leen li nga xam ne mooy jikkoom mooy du ñu ay waxkatu dëgg te dañ si fort tellement que ba ñoom bu ñuy wax
dañuy indoon ne réseaux sociaux yi nag jël paa bi diaboliser que wane ne kii procureur lu muy xaar si moom xoolal mu ñuy traité ay mbaam léegi paa bi bu leen traité ay mbaam ñoom seen jëm bopp dégg nga ne ñoom ñu taxaw fi ne ñun ay xar lañ. waaw takk ay buum di lekk ay ngooñ yooyu yëpp ñoom def nañ ko. waa léegi koo xamante ne yow da nga xar bee leen gënal mbaam bi. waaw mais non xam nga mooy li ma lay wax rek quand da nga traité sa bopp am xar kay buñ nee la mbaam jarul ngay mer mais mooy li ma lay wax ne la fort googu nekk si waa Pastef ak xarañ